Seydi Hadji Malick ne maam Malick Sarr daf ko ni ndax mooy Babacar mi ma gisoon mu ni ko waaw mu ni ko seen Babacar daala ngoog bu màggee ñëpp a xam. allahu akbar. est-ce que nga xam ni kon loolu pour wane rek tuuti ci asl bi yàlla dogal itam Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu maam Malick Sarr moomu ñu lay wax moo ko dalal alquran te ca Njaarnde mook Sidi Ahmed si xam nga soxna Roqaya Njaay maa nangoo ci al amin mu ni moo jiitu Seydi Hadji Malick Njaarnde waaw waaw ndax dafa dajeeg góor gi Mama Amar te góor gi Mama Amar góor gi Gumba Amar moo ko jur góor gi Mama Amar nag dafa bokkoon ak Seydi Hadji Malick daara ba ñu dajee ca Ndar la ko ni kii du Malick Fawat mu ni ko ah kañ kii du Mama ba ñu waxtaanee nag la ko ni man de sama baay mu nga ca Njaarnde dafa wax ni bu gisee woon ak fekk woon ak Cheikhu Omar dina jaayante ak moom radiyallahu anhu waaye xam naa ni su gisee ak yow lu mu doon mar wu mu da amoon ci Cheikh Omar dina ko faj ci fii ni ko nag mu nga Njaarnde ba mu ñëwee ndeysaan mu ni ko suñu dëkk ba fu bari soow la Njaarnde dafa bari soow ci jamono boobu gis nga mag ñi ni ñu fonkee seeni njaboot mu ni ko kon de dinaa la booleeg soxna Roqaya mu dem Njaarnde naani fa soow allahu akbar ngir fonk rek sa soxna loolu leçon bu rëy la ci ñun wallahi waaw moo tax même xasida bi mu def boole ko ko mook suñu maam soxna Safiyatu Ñang moom Seydi Hadji Malick tagg na leen waaw waaw yaa qurratay ayni yaa qurratay ayni tuuba ilallaahi littaa'ibiina karaamatun minallaahi yéen sama ñaari nagi bët yi muy soxna Roqaya ak soxna Safiyatu Ñang way jurum maam Mansuur ak maam Dabbaax ak maam Habib tuuba ilallaahi la leen wax sax leen ci tuub gi ngeen nekkee jëm ci yàlla ndax xeeti teraanga yëpp li taa'ibiina karaamatun minallaahi allahu akbar moo tax ba mu fa ñëwee nag la wax maam Gumba Amar ne ko Malick Faat Wàdd mi ma dajeel de ca Ndar xam naa ni soo ko gisoon mar woo soxla ci Cheikhu Omar di nga ko am te na la ko fajal mu ni ko waaye Ndar dafa bari tubaab te man ñemewu may tubaab waxal ma ko su ma nee ñëw fii xool nga mag ñi ba mu ñëwee wax ko Seydi Hadji Malick ñëw Njaarnde góor gi jaayante ak moom waaye ni ko nag dama lay ñaan leen nga toog fi ba ma faatu nga sang ma sàng ma jullee ma miraas ma dog a dem wax waawi Seydil Hadji Malick jooju moo tax mu def juróom-ñaari at Njaarnde 7 ans allahu akbar mu nekk ko fa foofa nag la dalale la Mame Malick Sarr dalale Sidi Ahmed ak Serigne Babacar Sy ca Njaarnde ca Njaarnde man dem naa ba ca Dakar gam leen gañ daan jàngee ma ànd fa ak ay journalistes ñuy def investigation visite des lieux ndeysaan Serigne bi sa waa na ni am na bis Seydi Hadji Malick ànd ak Mame Malick Sarr ñëw fekk leen ñoom ñaar ñuy jàng Sidi Ahmed ak sëñ Babacar mais mu xool seen àlluwa delloo leen dal ni Seydi Hadji Malick Sarr sa ñaari ndongo yi xam nga leen mu ni ko ah xanaa ñuy sama sang rek ma di leen jàngal mu ni ko waaw Amadou dey dafa duy ba feesal waaye amul ku ko téyel moo tax faw mu tuuru Babacar nag duy na ba feesal waaye am na ku ko téyel allahu akbar moo tax mu xamoon ni Sidi Ahmed day dem moo tax keroog bi mu bindee lettre jox ko sëñ Cheybatu Fall mu ñëw jox ko Sidi Ahmed ca Ndar Seydi Hadji Malick ni ko def naa la sama xalifa sama ginnaaw
Sidi Ahmad daf ko ni def na li kër gi laaj ku mag jiitu waaye xam na ni duma fi fekk damay dem seen sëñ Babacar di ñëw mu ni ndaama lee di ñëw moo fiy toog. sëñ Sidi Ahmed taawu Sidi El Hadji Malick moo wax loolu. moo wax loolu. te moom sëñ Abdou nee na Sidi Ahmed daan na gis 24 fois yonent bi sallallahu alayhi wa sallam par jour. allahu akbar. bu ma saana toog ci xaal ni ba wax rek maa rek lu mu wax mu ñëw. wànnante na nii nekk ci néegam benn soxna ñëw di kunkuni mu ni ko kooku du diw mu bañ a wax mu ni ko yaa may nëbbu xanaa mën naa laa wax boo wax la bis bi ngay dee ni ko di nga sëyi sax ñaari doom rek nga fay am benn bi Alaaji Maalik lañ koy tudde kenn ki man te loolaa am waaw moo tax Sidi Ahmed moomu ak sëñ Babacar bi góor gi Alaaji Maalik Sarr moo leen dalal ba waaye bi nga xamee ni ñooro nag jihaad ja toj na te góor gi Malick Sarr nekk yaayam nekk ca ñooro yaayam bind ko lettre ca la ko Seydi Hadji Malick ni da ngay dem seeti sa wayjur jël nag Serigne Babacar Sy jox ko Mame Mor Khoudia Sy Mame Mor Khoudia Sy nag Amadou mi ko jur ak Ousmane mi jur Seydi Hadji Malick ñoo bokk ndey ak baay Mame Mor Khoudia Sy mooy wayjuru Serigne Moustapha Sy mi jàng bordu bi ci soxna Nafisatu Sy jur ko xam nga Seydi Hadji Malick li yonent bi def ak Sidna Ali moom la def ak Mame Mor Khoudia xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook Sidna Ali seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay Abu Talib moo jur Ali Abdoulaye jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jël Fatima jox ko Ali Seydi Hadji Malick nag moom Mame Mor Khoudia seen ñaari baay bokk ndey ak baay Amadou ak Ousmane mu jël soxna Nafi Sy jox ko Mame Mor Khoudia Sy mu jur Moustapha Sy mi sëy Moustapha Sy góor gis nga loolu moo tax ci loxo Mame Mor Khoudia Sy ca kër Yoro Sadio foofu ci ginnaaw Tiwaawan fa la sëñ Babacar Sy nag taree alquran ci loxo tabarakallahu waaye daf daan wax ni mës na ànd ak Seydi Hadji Malick fii ci Dakar mu yabal ko ci waajuru góor gi Cheikh Gassama pour mu dem jàngi fa ndax bañ àllu am tardé sëñ Babacar dem ba ca kër ga nuyoog moom jëlaati bagage am ñëw ba mu ñëwee Seydi Hadji Malick ni ko dangaa demul mu ni ko dem naa de ngir sa wax bi nga wax waaye nag dama bëggul kenn rax ma ci yow dama bëggul kenn rax ma ci yow waaw moo tax mu jàngal ko moo ko jàngal nag tabarakallahu ni mu nekke woon ak moom nag bés mu nekk ak moom Tiwaawan xëy rek ni ko mënatunoo bokk dëkk bi faaw nga sori ma xam nga dafa am martaba boo xam ni boo ci nekkee tolle ki la war a wuutu du ngeen dëkk waaw danga koy exiler mu ni ko teema dellu Ndar ga ma jóge woon mu ni ko Ndar dafa sori te su ma la soxlaa doo mën a gaaw a ñëw mu ni ko ma randu si Louga mu ni ko maga nga fa te bëgguma ngeen jote te muy góor gi Malick Sall moo jur soxna mu xayri Sall woy juru Serigne Moustapha Sy Jamil radiyallahu anhu mu ngi fii ci Tëngéej ci sëgi caw leen ñu denc faatu na ñu denc ko 36 ans après géej gi di ko dab moom soxna mu xayri Sall ñu wax ko Seydi Jamil mu ni xaar leen ba ñëw ni de randal leen ko keroog bi ñu ko randalee wëñu perkaalam bi ñu fàttee dagg sax dañul ci moom allahu akbar kër gi ñoo dul xam nga kër gi dañu bëggul ay karaamaak yooyu waaw ndax Seydi Hadji Malick moo tëj buntu boobu way juru Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Jamil waaw soxna mu xayri Sall 36 ans ñu sulli ko waaw ñu denc ko suñu dindi ko dara yàquwul ci wëñu perkaal bi mbara daf ko fàtte dañ ko fàtte dagg ci moom sax waaye dañ allahu akbar waaw nga xam ni loolu kay Cerno Muntaga Taaha kay Muntaga Taaha Taal kay def na ko fi denc nañ ko fi ay at mu feeñu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz ni li ma doon tëdd ci Dakar di yax na nañ ma yóbbu Louga maa ngi fàttali ko keroog maa ngi taxaw Thiès nii ci buntu jumaay Alaaji Aman Njëgéen fa laa dëkkoon côté boobu convoi bi romb ma nii ñu yem ak moom Louga dara soppeekuwul ci moom
c'est que tariqa bi dañ dul wax yooyu ndax bëgguñu karaama loolu moo tax nag mu ni ko ma ñëw Thiès mu ni ko Thiès dafa jige Tiwaawan mu ni ko ma dem Dakar mu ni ko dafa lëndëmandi ndax leer gi dafa sori may ñaan yàlla pour mu wàcceel ma ko ma tasaare fi salaatul fatih waaye ku ne xam na ni def la billaahi mu ni ko ma dem Tëngéej mu ni ko waaw kay Tëngéej baax na moo tax nag mu ñëw dëkkoon nag moo tax alxalawaat ar ruuxaaniya ar rabbaaniya yëpp ci tariqa bi yi ci ëpp Tëngéej la ko sëñ Babacar defe mu ni ko del seeti Qaadi Alioune Dia mooy woy juru Alaaji Omar Dia bi ne woon daan def lettre musulmane nee na su may ñëw ci Seydi Hadji Malick jaar ci moom tàggu ko su ma ñëwee ziar ko nee na ba bés may ñëw di ziar parce que nee na dama daan def su ma ñëwee saxaaru suba lay ñëw Maodo ni ma dellul ci saxaaru ngoon bëggul ñu toog nee na yoru altine nee na ba ma ñëwee tàggu Qaadi Alioune Dia ni ko damay dem seeti góor gi ne mu ni ma maa ngi lay ndokkeel ci sa xilaafa gi mais ma ni ko gan xilaafa ne mun ma gis naa Seydi Hadji Malick bërki biig mu tànn fukki mag ñii di dama leen di jiital ndax su loo leen fi bàyyee dañuy xajamal xilaafa Babacar te dama leen di tooy kon dama koy tooy nee na keroog bi ma ñëwee Seydi Hadji Malick def ma ni ndax dangaa bëgg a dellu ne ma ni ko ci kaw nga pare ci man rek ne mun ma faaw nga fanaan ne ma fanaan talaata mun ma ñëwaat mu ni ma faaw nga fanaanaat ba suba ne ma fanaan ca àllarba ja ne mun ma faaw nga fanaanaat ba suba ne yooru alxamis ma ñëw nee na mu ni ma waxtaan wi de du yàgg mooy da ñetti point la mooy maa ngi fii liggéey ñaari téere ifhamul munkiril jani ak kifayatul raghibin ifhamul munkiril jani lu ñu dugal ci tasawuf te bokku ci dinaa ko tudd kifayatul raghibin lu ñu dugal ci sharia te l'islam te bokku ci dinaa ko tudd bi ci des mooy nga dem defare li ma zawiya ba ca Ndar ndax ba ma koy liggéey aw ma woon doole dama yéene woon yàlla néeg rek te nit du sàggane alalam sa alal la demal nga liggéey ko bi ci des mooy ñi ma teg fii sama ginnaaw yow la ñu xalaat xaw ma loo ci xam mu ne ko mën naa leen ko yenul de waaye ci charte mu ne ko ban charte mu ne ko kenn bañ maa xam ba mu jóge fi kon Serigne Babacar kenn xamu ko fi mu toll nii déedéet daan na wax ni diw tooñ na ma ndax dama ni woon bu ma kenn xam mu fexe ba ma xas ci mbooloo te la ma xas am te loolu day nuru wanewu ak tasarufaat yi am yépp dafa ni dama nëbbu Seydi Hadji Malick ni ko li ma xam ci yow rek moo ma jaaxal de mooy fonk nga ma ak fonk sa àlluwa waaye dangaa jàmbure ba mu ëpp te nit ñi njàmbur du leen yor mu ne ko dama laa gisatul rek su ma la gisatul dootuma jàmbure kon nga xam ni daf ko tarbiya li ngay laaj ni nu mu nekkee woon ak Seydi Hadji Malick nee na am na bis ma ñëw Pire ci saxaar ci gaar bi nit ñaa ngi mës-mës yi nee na sama bët mu ngi tegu fa nga xamante ni falaa daan toog su ma masaana yenu valise yi ma Seydi Hadji Malick jox doxe Tiwaawan jëm Jaksa bu ma ñëwee fa may noppaloo en tant que doomu Seydi Hadji Malick waaw mu ni itam lu ñuy defal taalibe di defal sëriñam defal naa ko Seydi Hadji Malick gas teen rek laa ko gasalul de mu ni te gasal naa ko ngaale woo xamante ni ku ko sóob ci teen la cay des du bàyyi nga xam ni moom tabaarakallaahu noonu la dafa woon ak moom fonk Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ci biiram yépp ginnaawam ginnaaw Seydi Hadji Malick waaw xam nga loolu mooy xilaafaam ndax
Seydi Hadji Malick mu ngi génn àdduna 27 juin 1922 te booba Seydi Hadji Malick sëñ Babacar Sy 37 ans la am xam nga 37 ans bariwul. waaye dama ciy wax ak sama benn waaye ndeysaan mu ni ma ku bëgg a kurus la mu ni ma ismulay Zaki yi la tombeel Zaki sel Zay 7 kaaf 20 yaa 10 muy 37 ans. bi nga xamee ni Seydi Hadji Malick dem na barsax bàyyi ko am na ci mag ñi ñoo xamante ni dañ ko ni woon dañuy wut ku fi toog parce que sa âge dafa tuuti mu ni leen da ngeen a tardé ndax wuutu na Seydil Hadji Malick juróom-ñaari at muy door a génn àdduna kon nga xam ni passation de service boobu. ndax bi muy wutu bàyyam amul 40 ans. déedéet bi muy denc Mamadou. waaw 37 ans la am. ñu ni ko sa âge dafa tuuti. ñu ni ko sa âge dafa tuuti dañu bëgg diwa ngi nii diwa ngi nii diwa ngi nii te mag la mu ni da ngeen a tardé parce que donn naa Seydi Hadji Malick juróom-ñaari at muy door a génn àdduna. allahu akbar. nga xam ni kon te xam nga bàyyi donn doom donn way jur ci tariqa bi mën nañ ni baatu xalifa ci moom la moom Serigne Babacar Sy bu ñu nee xalifa rek xam nga lettre boo ma sa bind boo bindee Alaaji rek Serigne Alaaji léegi ñu yónni ko Seydi Hadji Malick waaw lettre boo bind ni xalifa ñu yóbbu ko borom bone carré bi lettre boo bind ni mujibal xaw bi ñu jox ko Mame Mansour lettre boo bind ni Dabakh rek teg ca mu dem ca Seydi Hadji Abdoul Aziz Dabakh lettre boo bind ni Jamil mu dem ca Fass waaye lettre boo bind ni Maktoum ñu jox ko al Maktoum billahi lettre boo bind ni al Amin ñu jox ko waaye lettre boo bind ni borom daara ji dem Tiwaawan ñu yóbbu ko Tiwaawan waaye lettre boo bind ni ñàkk caaxaan léegi ñu jox ko Serigne Babacar Sy Mansour wallaay ndeysaan loolu yàlla mooy def loolu nit dina dund ci jikkoom dundin boo xamante ni yàlla mooy xëy alsinatul xalqi lisaanul xaaliqi ndax al amin maa ngi fàttaliku radiyallaahu anhu dañ ko am ku ñëw wax al amin mu ni ko waaw ku leen ni yàlla dama wóolu ba ngeen may tudde al amin ndeysaan am ku ko di yàlla moo ko nam mu def ko ci làmmiñu nit ñi yow waxoo nit ñi ni leen tudde leen ma ko nit ñi xëy xëy rek tudde la ko kon nga xam ni alsinatul xalqi lisaanul xaaliqi looloo tax nag moom mu daan wax ni bu ma kaañ juróon du tee ma doon xalifa cheikh. la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa